sax mu neex bilaay neex na ba pare sagal ngeen ñu bégal ngeen ñu ndax turu Sénégal jëm ca kanam waaw waaw taxaw ñu bokk jumukaay Sénégal sunu gaal ne leen ndamikaay sunu gaynde les lions de la Teranga gàcce ngalama ca kanam dara du la gaaw a yëngal sudul baka bi lay tàngal taxaw ñu bokk jumukaay Sénégal sunu gaal ne leen ndamikaay sunu gaynde les lions de la Teranga gàcce ngalama ca kanam mu tàng mbaa mu sedd mu taw mbaa mu naaj nga newle mbaa nga tëdd yaa ngi fañ la doon ñu jóg taxaw ñu bokk jumukaay Sénégal sunu gaal ne leen ndamikaay sunu gaynde les lions de la Teranga gàcce ngalama ca kanam gaynde yi dugalaat mbir mi méngoog suñuy xalaat yàlla defal ñu tawfeex ngir xol yi feex kat ñu jóg taxaw ñu bokk jumukaay Sénégal sunu gaal ne leen allez les lions sunu gaynde les lions de la Teranga gàcce ngalama ca kanam gaynde yi dugalaat mbir mi méngoog suñuy xalaat yàlla defal ñu tawfeex ngir xol yi feex ñu jóg taxaw ñu bokk jumukaay Sénégal sunu gaal ne leen ndamikaay sunu gaynde les lions de la Teranga gàcce ngalama ca kanam Voilà, merci. Voilà, le meilleur gagné. Je précise que le meilleur gagné de vous. Voilà, merci beaucoup, chef. Je m'en vais donc vous passer dans le témoin. Alors vous allez joindre l'utile à l'agréable. Cheikh Ibrahima kontaan nañu parce que ñu amuñu lu ASC bi kon tey bu ASC bi taxawee fii tey yàlla jàppale ko mu répété ko 2 fois mu koy jël kon koy sant nañu yàlla ñun ñoo fi ne ñu koy yaay ko xam ñu bañ koo xam ñoo fi ne donc nday kontaan naa si yow bu baax a baax di gërëm waa Mbour FM di leen wax ne seen taxawaay gis nañ ko ñu ngi jàpp suba ba jant di ko toog ñu ngi ci yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na sa jàmm yàgg yow lay ragal ci kaw suuf yàlla boo ko gis ci kaw suuf yàlla na yàlla defal jàmm ñoo fi ne ay champion loolu dafa confirmé catégorie cadette reçoit
Moussa. Voilà, voilà. Merci beaucoup. C'est le fils d'Alain Mbaye. Merci, grand quartier. Machallah. daf leen tuuti ngeen rangaat ñëw bu wax lan seen taxaw leen nii bu jëlee coupe rek ngeen taxaw leen nii rek ah or massif Bana. waaw man la Amadou Camara maa ngi tudd Amadou Camara ñu mooy gën a xàmmee Madou commissaire dëkku maa ngi dëkk Farabougou doomu Farabougou la maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen di sant seen taxawaayu fii. kontaan parce que vraiment depuis 1985 lañ ko samp te vraiment def na ay jalal yu bëri te tey tamit su jëlee coupe madame le maire war nañ sant joueurs yi war nañ sant dirigeants yi. war a sant aussi waa ku nekk te mu dëkk Farabougou ñu ngi di leen di doole tamit sant parce que ñëw déplacé ñëw ba ci ñun aussi c'est un grand honneur pour nous donc on tient à vous donc une fois de plus nga may ma wax tamit ci bambara ambe bee fu la ambe kontaan la parce que ni victoire ñaan belle victoire de donc ambe bee fu la donc ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm. Et une fois de plus, merci beaucoup pour tout ce que vous avez fait. Merci. Ils ont bien joué, mais malheureusement, le Banama était beaucoup plus méritant. Et nous avons gagné dignement et sportivement. Et nous les félicitons. En tout cas, nous les remercier parce que la finale s'est jouée dans la sportivité. Et loolu tam lu baax la donc ñu ngi leen di sant ñu leen di gërëm ci loolu ñu ngi ñaan tamit waa jamono bu ñu décourager parce que c'est le sport te parce que jàmm lu tax ñu laajte jàmm parce que dans 23 jours dans 2 semaines pas à peu près ñu ngi dem ci élection municipale lu rëy la ci dëkk bi am na ay xëcc yu bëri mais nañ ñaan rek mooy maanaam que tout se passe dans la sportivité ku yàlla jox ndam ñu félicité ko jàmm lew ci dëkk bi loolu la donc ambe bee fu la donc d'ici le 23 il y a les élections municipales Bekata bokk a voté dans le calme mu ba gagné ak a gagné à la victoire de moom anga fo et que la paix continue et que jàmm continue law ci Farabougou law ci ngeen law ci Sénégal loolu lañ ñaan